asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di suivre chaîne bii di Sunugal d'abord TV ñu ngi leen di nuyu baax a baax tey nag ñu seet si Abdou Samad Bousso gis ngeen ne démb dafa taw ndox mi xaw a bëri fii ci Touba loolu sëñ bi dafa am kàddu yu mu bëgg a jàllale jëmee ko ci Abdou Lahad Ka sëñ bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan si internet bi ñu wax Sunugal d'abord TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax daan dëkkee ak contentement ñëwaat fii. waaye nag kàddu yi tey yi mën naa bañ a gudd parce que tamit ay la yéwén tamit war nañoo waxtaanaat ci dëkk bi bu baax a baax xëy na sax suñu kàddu suufe na lool ci wax ci dëkk bi waaye nag dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamono ju ouvert la mooy am na ci yu bëree bëri yoo xam ne si kenn ku ne am na ci xalaat tabar cee mën a wax rawatina dëkk bi nga xam ne ci lañ nekk muy dëkk bi di Touba comme niñ leen ko waxoon rek fan yi rek mouvement bi nga xam ne mën nañ taxawoon ci xeet yi rek la ñu bëgg a jóg bëgg a jóge ci liggéeyu dëkk bi incha allah taala te incha allah lu mu laaj tamit danañ ko def beneen bi ci topp mooy si Abdou Lahad Ka kilifa la boo xam ne si jox nañ ko mën nañ koo jox kilifa bi nga xam ne moom la yor moom loolu day mooy maire bu Touba bi ñu ko dénk mu mel ni tamit ay élection amoon na fi ñu woote wotal ko yeneen élection amaat fi ñu woote bulletin blanc ñu tegaat ko fi mu mel ni tamit loolu rek ak message la bu am solo boo xam ne si moom mi nga xam ne moo lañ jël tegaat ko fi ci bulletin blanc nga xam ne tey jii maanaam ni mu waroon demee moom dafa waroon a gañ bulletin blanc gañ ko nga xam ne maanaam nit ñi dañoo doon wan ne maanaam premier mandat li ñu fa waroon def defoo ko ba ñu wut ab këyitu blanc daal lay gañ loolu rek message la ci buñ la jiitalee ci mbir mi nga war a def ba kii man yaakaar naa ne deuxième mandat bi waroon na ci amaat beneen taxawaay bokkut ak bi nga xam ne moo amoon ci premier mandat bi parce que nit damay jàpp ne bu fekkee mbir yaa ngi koy def mu wóor na dem nga ba nit ñi neexul ñu wan la ko ba nga gis ko tey jii nag ba nga xam ne tegaat nañ la fi te boo xam bañ ko fi tegaat am na kàddu yoo xam ne si Serigne Mountakha am na kàddu yu ñu ko accompagné woon waaye kàddu yi dafa mel ni ñi jiite yi yëgul waaye nag dafa am solo loolu ñaaw na lool première taw nawet bi dugg guñ ci première taw fii daan taa ci Touba lépp amaat melaat ñoom wa nam meloon am na foo xam ne si dañ koo wax ba bàyyi ko wax mooy ci wetu fi nga xam ne moo dend ak jumaa ji nekk diggante ki Sëñ Abdou Lahad te Sëñ Cheikh Fall diggante moo xam ne mu déggee jumaa ji mënuñoo fexe ba kenn def ci benn jéegu ba rawatina si yow mi nga xam ne yaay maire bi man damaa jàpp ne maire bi Touba maam recettes yi nga xam ne moom la am maam dañ koy fay ay salaire wala liggéey ci dëkk bi moo ko tax a jóg loolu ay question yoo xam maa ngi koy laaj bu fekkee budget maire bi dafa maanaam li ñu recettes yi nga xam ne Touba moom la war am dañ koy jël fayee ko ñi nga xam ne ñooy fonctionnaire ñi nga xam ne ñooy liggéey foofu ci maire bi kon yaakaar naa loolu amatuñ njëriñ ñu fexoon ba maanaam 80% yi jëm ci population bi moo ëppoon solo ñu bëgg a jël 90% yi def ko ci ay salaire loolu amul solo parce que bu fekkee da ngay xëy ñu jox la nga dem xëy ñoo la yaay fay chaque fin de mois ñu lay fay ba noppi li nga xam ne mooy dëkk bi li nga xam ne moom la soxla recettes yi nga xam ne moom dëkk bi am na ko ba noppi war a delluwaat maire bi war koo jël delluwaat ko ci dëkk bi daa koy delluwaat ci ay nit loolu évidemment lu mën a ñàkk la maanaam li am solo daal man gis naa ne bu fekkee nit buñ la jiitalee ci bërëb wax dëgg yàlla nga gis mbir ma premier mandat am nga gis ni population bi taxawee deuxième mandat amaat ñu defaat ñu joxaat la beneen mandat boo xam ne si maanaam ci la yàlla xam doy na ni ñu ko defee war ngaa mën a tontu daal war ngaa mën a tontu ni ngay tontoo nag mooy liggéey xool bërëb yi nga xam ne maam miinoon nañ ko ci temps daa nañ ko yàgg nañ koo dénoncé nga defar ko wala nga jéem ci dara daal waaye fi mu toll day mel ni ñu maire bi Touba daal aw turu maire fi nekk loolu képp la waaye wala Touba daa wuti recette wala kon léegi mu maire bi dañ ko tabaxal ni rek mu doon ab statut ay nit nekk ci kon war nañoo lu mën a xew daal war nañoo xoolaat loolu daal. salaamaaleykum.